Salut, bon, aujourd'hui vidéo bi cybersécurité la ñuy wax, plus précisément sensibilisation des utilisateurs mooy ñuy utiliser internet le plus souvent à partir seen téléphone wala si ordinateur. Maintenant si li ñuy wax mooy hameçonnage wala phishing moom la ko anglais di wooye méthode la boo xam ni moom la arnaqueur di utiliser le plus souvent pour sàcc suñu ay information tel que suñu adresse électronique yeeg mot de passe yeeg et cetera. Maintenant nan lay demee mooy dañuy envoyé le plus souvent benn texte lay ne texte wala message bu mu ñuy envoyé boo xam day ànd ak benn lien dañuy inciter pour ñu cliquer ci lien bi bu ñu cliquer ci lien bi dañuy rediriger ci benn site boo xam dañ ko cloner. Am na si ñoo xam ne duñu mën a xàmmee site yi parce que site yi day nduroo teg clonage mooy site boo xam bu officiel bu existé moom la ñuy copier de telle sorte que da ngay dugg day mel ni site bi dafa normal fekk site bi clonage la quoi genre copie la rek. Mais dina am ay incohérence yooyu la ñuy wane nan la ñuy xoolee incohérence yi. Maintenant pour reconnaître site yi nga xam ni normal wala légalul 4 lañ ciy jël bëri na nag méthode yi mais 4 yi kese la ñuy jël. Premier bi mooy adresse expéditeur mooy ki envoyé message bi le plus souvent à chaque fois site bi muy utiliser après arobase bi arobase moo nekk nii après arobase bi juste après arobase bi turu site bu ñu reconnaître la war a ne. Par exemple lii exemple bi ANSD laa ko jëlee agence nationale de statistique et de la démographie laa ko jëlee c'est-à-dire que après arobase bi ANSD boo tapé ANSD dafa war a exister mais arnaqueurs yi ñoom le plus souvent site yi ñuy utiliser après arobase bi boo cliquer danaan la page introuvable. Beneen bi mooy message yi ñuy envoyé wala texto yi day bëri faute parce que le plus souvent nekkuñu ay français dañuy copier rek di coller c'est-à-dire bu ñuy envoyé dañuy copier di dupliquer le plus souvent day bëri faute seen ay message c'est-à-dire que message itam mandarga la pour mën a xam ndax arnaque la wala du arnaque. Beneen bi mooy lien hypertexte yi lien mooy loo xam ni boo si tegee sa souris day nekk benn genre loxo buy changer parce que souris forme souris normale flèche la mais lien boo si tegee souris bi rek day changer nekk loxo pour wane ni boo si cliquer da lay rediriger si beneen page maanaam da lay yóbbu si beneen page. Maintenant si lien yi yenn saa mën na nekk photo par exemple photo boo xam ne boo ko cliquer da lay yóbbu beneen page wala mu nekk benn texte rek bu ñu bind par exemple mën na nekk Cissé bi boo si cliquer da lay yóbbu si beneen page mais à chaque fois day am correspondance ak site web. Donc boo tegee sa souris ci photo bi wala ci lien bi da la war a afficher site bi sous forme de bulle info moom la ñuy wax bulle info benn bind bu transparent lay ne http://www.google.com par exemple pour war na la boo cliquer ci lien bi wala ci photo bi foofu la rediriger loolu tamit exemple la pour ngeen mu ko xam. Beneen bi mooy pièces jointes yi le plus souvent boo ci tegee sa souris tamit day nekk .bat .exe .com .vbs .cmd wala .crs. Lii ay fichier exécutable mooy loo xam ni par exemple bu ñu la envoyé photo wala ñu envoyé le lien ni la nga cliquer ci boo ci cliquer automatiquement bu nekkee extension yi dafa am lu muy installer sa ordinateur wala sa téléphone su ko installé nit ki day mën a am accès sa information yëpp c'est-à-dire que ni mën na bàyyi ba nga teg ordinateur bi mu dugg ci. Da ngay gis ñu bëri ñoo xam ni seen ordinateur dañuy jékki-jékki rek wala seen téléphone gis mu tàq te taaluñu ko le plus souvent am na ñu fi am accès parce que ordinateur nit ki boo ko defee accès à distance facilement mën na si dugg. Maintenant li ay exemple lu arnaque la yu bëri yoo xam ni d'habitude am na ñu si dal am na ñoo xam tamit bon pour épargner si ñenn ñi parce que Sénégalais dafa bëgg partager ay informations yenn saa dañuy envoyé dara nga jël ko partager ko am na ñoo xam dañuy sax si mere naan la envoyé naa le lien au lieu nga tasoo ko xeet googu noonu moo tax am na yoo xam ni gars yi lépp lu ñu mun def pour jël seen information confidentielle lañ koy def ñu bëri ñu ngi jël seen information foog ñi dafa am seen borom bu leen koy jox fekk ñoom ñooy jox accès seen ordinateur wala seen téléphone nit ñi di ko si jël parce que boo cliquer ci lien yaa ngi jox nit ki accès seen information yi te bàyyi woo ci xel. Bon, merci de votre compréhension.